mboolem murid yi déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta bu leen nelaween mboolem murid yi déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta bu leen nelaween li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu defee yite dootul yandoor bu leen di fàtte Yàlla ak dogal yaa ak atte yaa sañ-sañ ya ak mbugal yaa kattan bu ànd ak coo bareem ca lay jëf loo gis ma xew mindeef ma nul sañul lëf dogal bu am doy la kooki xew-xew ngir kun gisul war naa la kooki sew-sew te naa ngir kun gisul war naa la kooki sew-sew te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def la xaji bur bi làq lay yëf ka gën a xaji gën a gis na toom yaa ka gën a jege pey baay gën a gis tiisam yaa te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu ko jëf na tu lañ koy xayma te balaa laa wóolu ba jox la mbir yaa nga muñanam ba aw ca tànki mbër yaa nga nabluwaanakum li saabiriina xasiba naasu li kaasibiina moom la ñu waxoon yonent ya ak labdaal yaa ak xutbu yaa ak wàlli yaa ak lawtaa yaa waxaala xutbu lawliyaa il bakiyu رضي عنه لا والمكاي وفي الحديث إن أحبنا حميدوا ونقبة ابتلاو فحيثما يسبر اتباح وحيثما يهار الناس تفاو أهل البلاء ليس له ميزان وليس ينصرهم ديوان دقل الأخلاق غدلون ينن يا ak saxaaba ya ak wali ya xajam ya déglul wax la raddalan yeneen ya ak saxaaba ya ak wali ya xajam ya soo xalamee mbir ya amoon ca baawan mbirum sëñ gaawaan wa yëf si baatin soo xalamee mbir ya amoon ca baawan mbirum sëñ gaawaan wa yëf si baatin mbirum sëriñ gaawaan yëf ci baatin sëriñ Musaa mbirum sëriñ gaawaan yëf ci baatin seetal buram mën nga ñu na aya baa seex yaa ko daa xëccoo di wat ne koo baa te tiwu koo sant di wax alhamdu moo tax ba Yàlla naa ko ni malhamdu seetal ma daani yal ma daanu ci teen ñu boole ko gaynde ya yewu ci teen gaynde ya fàddi mar yaram wa muy ree ñu fal ko jàngal saar ya rab yay waare Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmam ja yaari gaal muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibriilu ni ko sune i dootu door marsool soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xalilan ak xalima noonu mi gën nañ ko muy bay feela ba Yàlla rendloo ko Ismaayila ñu dellu ko taalal mbëndum Namruusa def ko ca biir Yàlla siral salam sa seetal ma yéen bañu naa Yanqooba seetal ma yéen bañu naa Yanqooba gumba ne ay at di polam cunne ba dadaa simbooy ra ngooñ dadaa simbooy ra ngooñ gannaaw Yuusufa sanko ba fam jekke si xooya asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa dootoo dellu xalam ka soomba ak tuumam yaa dootoo ragal ku dil ilaahi naasi doo yox ya xeeti ngir pexem xanaasi na tub julit da yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaaw te bi simi xiyaama
na tub julit ba yokk ay maqaama mbaa muy sipi ñaaw teew bisub xiyaama na tub julit ba yokk ay maqaama mbaa muy sipi ñaaw teew bisub xiyaama na too di kerkeraanu lawliyaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay mus nañ ko génne Muhammad Rasulullah mus nañ ko génne mu dem ba Najaraan ñu di ko sànni doj naa day jabaraan noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine bis ni rabbi la dem Madina fanaan na ci mu xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj fab nañ ko tabal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teew ko day kiimaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi mocce ko xayru naasi bisub karaat la yàlla daali kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar yëkkati lislaam loolu doy na tiitar karaat la yàlla daani kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar karaat la yàlla daani kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar loolu doy na tiitar yëkkati lislaam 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 loolu doy na tiitar duniyaa xanaa du moo di sijil mu'miniin wa jannatul kaafir ñii ñaar duñ mane dogal bu am yàlla ko def te xam na di ay di yiw soo gërëmul gërëm na seetal saxaaba ya gannaaw yeneen ba wëree fu ko wax ku xamul baatin ba am na ci mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ni def na ko misaal foo jabal imsaaku amaas yara waaye naa la fi musal fi dara na ku xamul arab na ku xamul yaaram mu dalli ko waar ku xamul yaaram mu dalli ko waar ku mën arab na seeti nuurul labsaar gannaaw rasuulullaay gannaaw rasuulullaay gannaaw rasuulullaay gannaaw rasuulullaay ak Sidiixu lañ rendi Usmaan gannaaw rasuulullaay ak Sidiixu lañ rendi Usmaan dellu jëm Faaruux lañ rendi Usmaan dellu jëm Faaruux rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooki mbir ya déglu leen yeen gaawaan ma sooki mbir ya déglu leen yeen gaawaan gaw nañu kër ga arba'iina yawma wutis na tan li doy na fecc war ma kenn mus la gis nañ raya Abdoulaay dañ ko xalab dog bopp ba wóor na laay yawmal jamal toj nañu butub càmmooñ ba bis ba ca des ñu toj bëtum ndeyjoor ba Muhammadum Ababakar Siddiixu reyin wa jar na waaju nekk yooxu rey nañ ko wat ko sànni ceeb santaare taxan jafal boole ko ximaar waxoon lii ay dara ma doon jàmbaar ja Abul Seynu wal Xasan yaakaar ja bañam ya rey nañ ko ci réewi Kuufa ngir weddi yàlla gaa ñu rab ko foofa fu muy julee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñu bett ko daldi koy jam fu muy julee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñu bett ko daldi koy jam seetal Xuseynu yóbba Ashura lañ ko rey ci riyu Karbala noonu yaa ko yor baba gannaaw bu dee naa la meñ wanaa sa yaxlamu lasiina seetal Xuseynu seetal Xasan noonu mi dañ koo tooke mu daldi faatu sona saa ko sooke ñoo tooke Saadix dalu tooke Baaxir ñoo tooke Seydil Aabidiina Taahir susub Rasuulullaahi Muusaa al-Kaasim gënee fu ko am ngor ci doomi Haasim taal nañu nii gëm ci kawam ca Baxdaad tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat Yankooba doomi waajunu naa Daawuda
Yanqooba dami waajurna Daawuda ko Karim asal ko Karim natu asal mooy waada fukki at ak juróom la am ci bënn aw mburu lay reere te mus la génn seetal Anas baayib imaamu Maliki doomama xal ngir mi tax nuy saaliki tëj nañ koy at ci kasoom la faatoo mbër ma ko julee wootu mbër ma ko julee wuutu foofa faatu xanaa xamoo xalaaj suufi yooyu mbër duur nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taaweddi gaaña far ko rendi sann ca daj la amoon nañ jinni xanaa xamoo Jaxfar doomi Yaxya te nañ ko far ko rendi jéng Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baayam mu siifu ko gis ray ko doon ni gaayam kenn mus la gis na nga rey Abdul Xaayiri ak Muntaxa ak Musamin ak Naasiri dañ leen a tër daj pont mboolem cër yaa togg beteex suli ca mbaa sotti ca mboolem gëd yaa dañ leen a tër daj pont mboolem cër yaa togg beteex sotti ca mboolem gëd yaa Abbas borom daar jawoon ca Misra tëj nañ koy at far ko rey fa Misra far ko rey ca Misra borom juma jawoon fa Kaani tëj nañ ko far ko rendi toj Bunyaan xanaa xamoo Mansoor Sayfudiina xanaa xamoo Mansoor Sayfudiina xanaa xamoo Mansoor Sayfudiina moom la ñu génn woon mu dem ba Siin seetal ma kañ dekk ci réew soriya mu jóge Misra daw mu Laskandriya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te woo waxtu moo defoon xalifa ndem xulafaaw yi doonay rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warta wool ndem xulafaaw yi doonay rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warta wool soo xalamee saasil yook Shahraani kalaame nañ leen nattu leen Shahraani soo xalamee waram yi ngeen ci ngir yaa du gis ku daj lan dajoon ca buur yaa Ahmadu Hanbal maraboon ci ngir yaa ñeneen ci jëng lañ defoon ca yeel yaa daa nañ ko caw téeméer yar suba ngoon te mus la wedd yàlla mus la mooy yoon wa yaqtimul qur'aana kulla yawmi maa xiyaami mu diima saw mi ci lii la sax bu muxtasim xëy faatu buur ba ko tëj lu woon te xol mu yaatu bu muxtasim faatoo ñu xëy fal waasix mu yeesalaat ka soomba door ya far sax soo xalamee kasob Abu Hanifa an ma Abu Jafar defeeb xalifa kon doo xalaatal Sidi al Muxtaar téeméer yar la daa añee kareere téeméer rakka yuñ ubbee alhamdu la daa def naafila door a werd bu yaqtimul qur'aana kul yawmi maa xiyaami mu diima saw mi ci lii la sax ba faatu wóor na Baxdaad fi yawmil jumu'atin la war ci ak jaat soo xalamee fitnay imaamu Maaliki ngir wax yaaroona Rasiidul Maaliki kon nga ni ndax Maalik amul karaama te xam day ragal ëllëg malaama seetal borom seetal mbirum Amina ak Maamuna seetal mbirum Amina ak Maamuna te xam ni ñoo dogoo geñak Haaruna te xam ni ñoo dogoo geñak Haaruna da koo yalam ba xam ni gaay deefa mu ray ko daldi xëy dafa xalifa su ngeen gëmul lii yéen muriti gaawaan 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 ngeen daldi dem ngeen daldi yor tere xayatul xayawaan te xam ne tey budul ko nag farañsa mbir ya amoon dana amaate saas la ñu defoon gaay gëmoo yeneen baax misaal ma war naa am ci gaay Bamba waaye farañsa noon na guuru Sénégal
ñii ñu fetal ñii ñu dugal ci seeni gaal ñi génn gàddaay far di dem ba faatu ñi joxe seeni ngànnaay ni ndax nu yaatu foog nañu saamu di ca réewi soose yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise taala pour ba ñuy la kay mbulañse def ko ca biir la hawla ma farañse la hawla ma farañse ñoo génn lam de julbe riwum ñooro rey Makki doom da jàll Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdul Bukar Ahmadu Seexu jàpp Abdul Xaadir jàpp rakam almaami Ali Bukar yóbbu Gabon doom dañu woon ko puutar ñoo génne Albureek Samba Ceelaaw fukraasi yéen penku ne leen ma waawaaw wuuri Kajoor yi fi ne woon ca Baawan ñoo leen toxal xëy taxawal ci Waawan raatile doomi buur ya woon fa Saalum raatile siin Gànnaar taxaw ni maal sëriñ ci woon diggante Waalo ak Njaambur jàpp leen kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ Makka Baraama Xaadi ñoo ko ni tas te moo rawoon kuy xaadi surtout Matar Ndumbe mi sanc Kokki mi sancoon Kokki Ahmadu Aminatu ñoo waa ko sanki nun jéemu dudd adduna ak bonam gaa te xam ni waaju aya wol ayam gaa duniyaa di tiisu gaa yi jëm ci yàlla te àjjana yéefar yi weddi yàlla ku weddi seetal Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Ahmadul Mbakkiyu noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sama sëriñ noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari Seex Bamba bàyyi sëriñ Saaliwu noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari Seex Bamba Seex Bamba noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sandar mo yaa ngi naan ko ndar nga jaay mu jaar ndar ba gëmal ni daar ñu daal di koy jëlax mu way Ndakaaru soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmbër ma wax nga waaru isa sakartu zalikal mabita wa zal amira wa subuta farat ila al jihadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maay نفسي ولكن زبان الماي نفسي ولكن زبان الماي نفسي ولكن زبان الماي نفسي ولكن زبان الماي نون ياخو جن فافا يبقى مسخ جروم ياري اتم تي غالوا تي بالوا دمنا كوناكري با دم ما يمباح تمس لا يخ يخ سما سيرين با دل سي توبا dem na Konaakiri Seex Bamba dem na Konaakiri ba dem naa yamba sama sëriñ mos la yox yaxi bàyyi sëriñ Saaliw mos la yox yaxi ba del si Tuuba Seex Bamba mos la yox yaxi ba del si Tuuba mos la yox yaxi sama sëriñ mos la yox yaxi ba del si Tuuba mos la yox yaxi ba del si Tuuba ka soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi ko soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi di dee Sëriñ Tuuba di wey ci naasi ka soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi di dee Sëriñ Tuuba sama sëriñ di wey ci naasi mu ñëw ñu fab quartier ya boole mbaaxaan ci kuy tuuma lépp dafay caaxaan ngal doole mba du moramam Kajoor ngaa xi tukkal dee fu ko pergal ma coor ngal doole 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 Mamadu Maramam Kajoor nga tukal kenn du ko pergal mbocoor nga tukal di fu ko pergal mbocoor nga tukal di fu ko pergal mbocoor yan ban yonool xut bu yàgg la daal ci atum nun ko maa ko faw raw gaaya dëng di wéy te tuutul balaaya suuf la waan la am ci laaya sëriñ si naa xis lañu bàmbaay kaamil mbër yëpp suq lañu bàmbaay kaabal man shakka fi zalika fa lu jëribu fa mënu jëribu ba abi taqarrabi jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yeneen ba jaaraama maam Seex Anta jaaraama
taaru yaa tabe te gëminen ba Seex Sidi al Muxtaar yaa taaru yaa tabe te gëminen ba xandeer akub dërëm akub dinaar ñoo yam fa daam te du may day naaru Bamba kumal mooy doy Rasuulu moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo wa xilaru barijin kaalfin wuru baalfin xiimatan kumafin muhammadun fardun yafaaxu tasniya wa faaxa jaman wala daa yaa muxle sëriñ bi tam soo ko xiyaas mu yiis ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi aslëf ciw desam la ñu del Seex Anta moo tax noone far ko randal ci sëriñ bi aslëf ciw desam la ñu del Seex Anta moo tax noone far ko randal ku doon saayir wër ñetti baatin saayir baraam na taxaw am baatin ku doon saayir wër ñetti baatin sayir balaaw na taxaw am baatin kuré bu day xiif ak mar sax mbaa mi nangu mbaa du fetal lun taalaamu jaaraama moom si xanta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëmin mbaa jaaraama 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 moom si xanta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëmin mbaa yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan jibul Sëriñ Tuuba nuroowul ak kenn Seex Sidi al Muxtaar nuroowul ak kenn gëm yàlla gëm yeneen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yan ba gëmug dogal te aw ndigal fugraas ni la sëriñ bi def baraw farañse seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal Seex Sidi al Muxtaar seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal maam Seex Anta borom gaawaan seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal te tawatoo kalaame waaw yaxma rijaal fa rajulu man yasbiru fii bariyatin wa ni'amin hajtata sabran jamilan baka yaa wakiil yaa waalu rabbul arsimaal sabran jamilan baka yaa wakiil maam Seex Anta borom gaawaan yaa wakiil yaa waalu rabbul arsimaal sabran jamilan baka yaa wakiil yaa waalu rabbul arsimaal sabran jamilan baka yaa wakiil yaa waalu rabbul arsimaal nattu rëy boole ak bari jaloore ànd ak guddu tànk lëmbal diloore yaa fi demoon ko naakire ki kongo fekk Sëriñ Tuuba nee leen na gongo Seex Sidi al Muxtaar maam Seex Anta borom gaawaan yaa fi demoon ko naakire ki kongo fekk Sëriñ Tuuba nee leen gongo yaa bari ay ndam bari way ndam te bari jaloore yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem borom bu géej rambu tuuri si naa yaa dem borom bu géej rambu tuuri si